waaw bokk bu dee abonné ko ñu la ñaan nga abonné seen YouTube bi Xidmatul Xadim. sëng ba gën ci bindeef ñu jëw liñu sëriñ bi ci xaddis ba dafa wax ne amul kenn koo xam ne jëfam sa jëf mën la yu bàjjal loolu màggaay sunu borom la xam ba mu xam moo tax mu wax ko amul kenn koo xam ne sa jëf mën la yu bàjjal mënuñu ko ñàkk a laaj ñu ne ko ba ci yow mii mu ne ba ci man loolu sa borom nas ba ci mbarum yërmandeem kooku nag moo wax loolu waaye sëriñ bi moom daa nekk ci gannaaw yonent bi ñaanal mbindéef yépp irham jami al wara la wax kon nag noonu la demee ginnaaw sang bii gën ñëpp mu wax loolu diggam ak boroomam diggante jaam ñi ak boroomam ginnaaw lu moo ko wax mu ne su ko ñàkk laaj ba xam kon fu mu jëm ak na ni def bañ ko laajee dafa wax ne saddiidoo qaaribu loolu boroom xam-xam yi moom ñoo ko mën a firi loolu la yonent bi wax man nag li ma ci dégg moo di dañuy bañ a bàyyi liku te bañ a sàggal tax dàkk nag ci jaamu gu ñu fendi di wéy ci ndigal di bàyyi tere suñu kem kàttan di bëgg lu baax di bañ lu bon suñu kem kàttan lépp yàlla tax na ko def wute ko ngërëmam rek loolu loolu jaam ñi loolu lañ mën a am dañu def seen kem kàttan ba mu waxee ne saddiidoo qaaribu borom xam-xam yi mën nañ ko firi ñoom loolu man na ma ko déggee mooy bu nu bàyyiliku bu nu sàggan waaye da caa teg ne kullun muyassarun limaa kutiba la loolu la ca teg waaw ba jaaxle amee da leen dénk wax leen nañu war a def ñu war caa yem kon góorgóorlu bu baax ci li nu fi indi jaamu yàlla rekk nu fi indi sunu kem kàttan ñëw ci ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax di bañ lu bon di jëf lu baax sax ca dàkk daay man yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax sax ca dàkk te yàlla tax loolu rekk la mooy pexe mi kon alhamdulilah rabbil alamin sant rek lañ war a def ginnaaw foofu la mbir mi nekk suñu borom boole noog sëriñ bi xam ni mu xamee boromam ak ni mu wéyee ci ndigalal boromam ci yonent bi ci diggante boobu mu toll bindee fi yëpp mu xool leen ñëpp na ci jàmm ko te xërëm yeeg yëfar yi ñu sàggan ñeeg say ñëpp na fi ñëpp na ci biir mu ne boromam irhamul jamil wara